kum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu yéen waa télévision bi di Mboyeen TV wax dëgg fa yàlla sant nañ yàlla bu baax a baax ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Bamba jaaraama see Ibra Fall Lamp bi ñu yàlla booleeg jëmm ji ñu naan Seex sëñ Moustapha Mbaye borom tawfeex wax dëgg fa yàlla man de bi ma ko xamee yàggul Paate Sarr suñu dëkkandoo bu baax bi moo ko andi woon suñu kër bi mu fa ñëwee yàlla dogal mu ne ma ñëw leen sëñ bi ñëw na man ma wàcc toog ci suuf mu ràññetle ma loolu ci mbaaxam la man mu néew nga xam ni ab xottu kase laa dib dof xawma dara waaye mu aj ma ci kaw moom sëñ bi ci boppam moo yónnee ba ci nit ñëw ba ci sama borom kër ne ko damaa bëgg soxna Ndey Awa Jéen mi mu ñëw ci sama cant yi loolu rëy lool ci man wax dëgg fa yàlla mu ràññetle ma man sax xaw ma turam léeg-léeg saay ma woo ab taalibe ne ko seen sëñ bi nu mu tudd mu ne ma sëñ Moustapha Mbaye te keroog ba mu ñëwee de yàlla mi ma tim xam na ne damaa ne suñu kër ñi nekk ci kaw ñëw leen de xéewal ñëw na xéewal ñëw na waaye ay gone ma topp mag ña toogoon nag wax dëgg fa yàlla ñun ñi wàccoon de ñi ngi xéewlu ñun ñi wàccoon ci suuf te bi xale yi wàccee awoon naa ay ñuxi xool tuuti bàyyi fa mag ñi waaye damaa dégg benn waaraate kat doon wax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn mag moo xam ne dafa doon seet sëtam ñu ne ko sa sët bi dafa dem ca ku ñuy wax Muhammad ibn Abdallah mu ne sët bi yow mbooloo ma ba nga fa demee ñan ñoo fa ëpp mu ne ko maam ay gone fa ëpp mu ne ko kon yoon bi dina dem moo tax keroog ba ma xale yi ndaw yi toppee ñu wàcc toog sëñ bi ñaanal mam ñaanal gone yi ndaw yi ma xam ne rek alhamdulilahi rabbil alamin dimanche la fa ñëw altine talaata ma dajeeg benn magul islam bi ne ma awa mu ne ma sa jibaa ngi leer nañ te man xam naa nit bërki démb laa jóge umra ma daal di muuñ rek noppi wax dëgg fa yàlla ñaan gi moom bi ma tëddee ba 4 heures du matin yëg naa ni sëñ Saliou Mbacke ci boppam fompal na ma samay rangooñ man waaw wax dëgg fa yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi sant suñu dëkkandoo bi bu baax Paate Sarr wax dëgg fa yàlla moom moo ko indi ba suñu kër ma ne suñu waa kër ñëw leen ngeen xéwlu te xaw ma woon sax ndax xéwal lañ ko ñëw leen xéwlu ay gone rek a ma toppoon waaye gone ya toppoon ba ci daayira bi nga xam ni Paate Sarr moo ko yore xale ya fa nekk te dëkk ci sukkuñ koñ ba man ci buntu kër gi laay toog di jaay waaye maa ngi gis xale yi ni ñu mel xale yi ni ñu meloon démb de ak tey wute na lool wax dëgg fa yàlla ku dee yàgg sa bàmmeel wax ju egg sax yàllaa ko mën waaye man mii di toog ci buntu kër gi xale yi di ma romb yiw laa gis ci ñoom léegi bu jëkkoon dañ daan bëri xale yu góor yi di dàqanteeg ñoom di taxaw ak ñoom ci àngal yi te léegi gone gu góor gu leen dab dañ ko naan bàyyi ma damay dem daayira di yiw ba ci munaas mi sama doomu peccor ga ba ca kër ga daawul woon julli léegi day jàpp di julli di muuru kon loolu ak sant yàlla la ku ñëw ba ci sa buntu kër ne la kaay ma defal la xéewal waxatuma dara waaye keroog ba ñu ñëwee fanaane ji fële Medina yëg naa ci sell goo xamante ni ak ci jaamu yàlla koo xam ne dalay dolli ci jaamu yàlla kooku mënoo ko fay kaa ñu ànd jaamu yàlla rek loolu ku la ko defal desalutul dara ci àddina waaw ku la ni kaa ñu ànd jaamu yàlla waaw may sant soxna si tamit ngeen jël ko Ndey Awa Jéen kii keroog ba muy jaayante ca beñe ba tegul kër cinam tegu ko ci taal dafa fàtte boppam fàtte ak njabootam toggul ndekki toggul añ wax dëgg fa yàlla soxna ki ne loola tudd tegul cin ci këram keroog dama ne woon bu ma ñëwee dinaa ko wax sëñ bi tegul cin ci këram toggul añ toggul ndekki dafa fàtte biiram fàtte ak njabootam kon nag ñi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërë ngeen jëf